fi nga xamante ne moo di ci bésu Fatou Bile ñu daal di fekk ki nga xamante ne moom moo di Xeusa kenn du ko présenté ci àdduna bi dañ koy daal di bàyyi kàddu gi mu daal di nuyu Xeusa ñu ngi lay nuyu. waaw Fredo maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay j'espère que yaa ngi si jàmm di am contentement bu baax a baax a baax di nuyu internet yi nii seetaan yëpp di leen jox seen wàccuwaay. Xeusa gis nañu li nga xamante ak ki nga xamante ne moom moo di Fatou mën nañu ne yàgg na yàggul tey jii mu ubbi boutique am bi tombé ak bésu anniversaire am bi an yan kàddu ngay daal di yëkkati jëmale ko ci nga xamante ne moo di Fatou Diagne. waaw mais lui féliciter d'abord. Disons que c'est un milieu boo xamante ni ku ne xam na nu mu mel c'est assez difficile. Étant une jeune fille elle est arrivée il y a pas longtemps et elle a pu faire beaucoup de choses à la fois donc moo waral lii tey mu nekk xale ku ne xam na ni réseau dafa metti ku ne xam na ni siiw dafa metti rawatina nga nekk xale bu jigéen donc nga ñëw ci milieu fekk fi say mag fekk fi say nawle am noo war a tegoo quand elle est venue avec son propre style et aujourd'hui on peut dire que ni loolu moom moo ko may lii lépp moo ko may tey mu mën a am opportunité wu jël benn barab ni da koy ubbi pour vraiment liggéey ci donc bu ñu def lu dul encourager ko en tant que jeune aussi bu ñu gisee suñu morom wala suñu rakk wala suñu mag di def yenn yi ni mel du ñu mën lu dul bàyyi suñu yitte yëpp ñëw rejoindre et tout en sachant que liñ fi indi lépp ñun ñëpp benn but bi la mooy ñu féliciter ko encourager ko ci yoon bi mu nekk mu gën cee góorgóorlu. macha allah gis nañu tamit Xeusa mu ngi dimbali ndaw yi bu gisee benn ndaw bi nga xamante ne jamono yi bàyyi dañ ko xel daf koy invité dalal ko waxtaan ak moom ndax mën nañoo xaar tamit Xeusa dalal beneen ndaw wala ki nga xamante ne bu gisee benn ndaw boo xamante ne nekkul ci li war a nekk Xeusa oo ko kii conseiller ko waram gindi ko ngir mu daal di jël ci yoon bu baax. C'est mon rôle là man je me suis dit que depuis mes débuts que man je suis l'animateur de la jeunesse kon nag lépp loo xamante ni rek ça touche à la jeunesse man foog naa ni sama loxo dafa nekk ci biir ak domaine bu mu mën a nekk rek dama ciy bëgg a ñëw pour gën ko booster su ma ci mënee yokkal ko benn wala ñaari nit yu koy suivre de plus ma def ko donc c'est ça mon objectif raison pour laquelle loolu du ma ci mës a jug quoi incha allah. macha allah yan conseil ngay jox yeneen jeunes filles yi nga xamante ne ñu ngi ci milieu bi jamono yi parce que gis nañu léegi milieu bi bëri na tendance concurrence ak yooyu noonu. waa trop se méfier et puis am benn doxalin moom mooy que nga xam ne ci ay réseau nga nekk te réseau du kër xam bu baax looy def et puis ngay bàyyi xel lu bari ndax l'erreur est humaine la ñu wax mais à chaque fois ci sa yoon bi nga nekk fexeel ba bu la nit ñi di tudd ci lu ñàkk fayda gis naa ni moom ci la nekk ay moromam ba ci man mii ci laa nekk dañuy ñaan rek yàlla la fa ñu ci cat ndax ku ne xam na ni wax dëgg yàlla ay ndaw bu ñu jugee ni dañu bëgg dara dafay xaw a metti ci yenn côté yi parce que y a des gens yoo xamante ni ils sont tous frustrés ñooñu kenn mënul ci ñoom dara donc li ma leen di ñaax en tant que jeune li ma leen di ñaan en tant que frère boo xamante ni ñu ci bari peut-être jiitu naa leen ci réseau yi mooy que ñu def nànk ñu respecter aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo di seen ay followers et puis ñu xool bu baax a baax ñoom fi leen di yóbbu parce que ñoom dañuy seet booy tàmbali xam nañ ñi nga meloon booy continuer xam nañu booy avancer xam nañu donc boo leen dégloo rek peut-être après dina la mën a aboutir à beaucoup de choses et c'est ce que je lance c'est le message que je lance à tous les influenceurs à tous les tiktokers du Sénégal. kaddu gu mujj dañ koy daal di wax Xeusa bi mu dooree liggéeyam ba léegi lépp mu ngi ko teg ci yoon macha allah di ñaan yàlla suñu borom mu continuer lan mooy secret bi en fait lan la Xeusa tey jii tëral na lii mooy sama programme pour ñeneen ñi nga xamante ne ñu bëri mel ni yow mën a tegu ci yoon bi. c'est la confiance en soi. boo nekkee ndaw da ngay gëm sa bopp. et puis il faut jamais avoir peur quoi dire que man ci milieu bi ma nekk dama ci war a am cër te cër boobu dama ko war a wane donc koo mën a doon loo mën a def que ça soit ngay footballeur que ça soit ngay basketteur ak loo mën a def rek boo ci àndee confiance en soi gëm sa bopp yàlla mën na la ci teral yàlla mën na la ci defal tawfeex te man ci loolu laay dox quoi donc loolu laay lancé toute la jeunesse sénégalaise donc ñu gëm seen bopp gëm ni seen ay objectif mën nañ ko atteindre bu àndalee ndogalu yàlla incha allah dinañ ko am. macha allah sa kàddu gu mujj. waaw mais gërëm leen sant leen merci beaucoup quand même pour le déplacement ñu ngi gërëm ñëpp ñu féliciter encore bu baax a baax Fatou di wax ni li mu def nii lancer un message à d'autres jeunes filles yi nekk ci réseau yi ñu gën a mën a góorgóorlu xam ne lii du ay caaxaan mën nga ci teral sa yaay mën nga ci teral sa bopp et puis à l'avenir aussi mën na la permettre beaucoup de choses quoi voilà. moo frère Xeusa balaa nga ñëw tàggatoo wax nga léegi lu am solo mooy nit da ngay gëm sa bopp gis nañ ñaar peut-être mën nañu say doyen la muy Aba ak Xeusa ñenn ñi jàpp ne ñoom ñaar da nga nekk di xëccoo kii mooy bàyyi kii kii mooy bàyyi kii démb tamit gis nañ ki nga xam ne mooy Saliou Khoulé toog ci rajo bi ne gars yi dañoo bëri wax kenn ku nekk di taxaw nañ bàyyi ba gars yi wax ne diw mooy sa baay en tant que ñun ñëpp ñoo bokk milieu bi mais nag nga gisee gars yi ñu ngi xëccoo te fu ñu jamono ji moom waaw gars yi dañuy ruube nii rek ñoom dañuy ruube rek ku ne xam na ni ku ci nekk ci ñoom
amul xoolu kiiraan ci keneen ki quoi juste que voilà ku ne da ngay bëgg valoriser fi nga nekk ndax nit doo nekk ci barab ba pare li sama barab bi ma nekk moo gën a tuuti donc ku ci nekk fa nga nekk rek da ngay jéem a wan ne yaay number one et puis loolu c'est normal quoi man je trouve que y a pas de débat sur ça quoi ñoom ñëpp benn la ñu xam naa ni kenn amul xaar ma yàlla ci keneen dañuy ruube rek gisoo ñëw naa gis leen ñuy ruubante ku ne naan may papa ma man leen bu débat bi amee wala bu animation bi amee français wala anglais man bu ngeen ma woowee ma jël donc voilà wax naa ko non mais parce qu'il a compris xam na ni ñun ñëpp dañuy mbalagante kenn amu ci xaar ma yàlla ci keneen quoi et puis c'est bien beau parce que milieu bi ñu nekk showbiz dañu wax quoi donc des fois foog mu am yenn yi ku ci nekk ci ñoom am ci ay jële ci jàngee ci aussi pour gën a xam peut-être sa communication ni nga koy waxee mais bon moi je trouve pas que c'est pas quelque chose boo xamante nit yi war nañ ci mën nañ leen ci wax lu ñaaw quoi lu nice la pour man donc yow yaa tax gars yi léegi fu ni jël anglais bi ndax yaa leen ko indil ak français bi ah yow yaa indi anglais ak français donc non man indiwuma anglais ak français mais waxin la quoi non waa xam naa waxin la quoi c'est juste que bëggoon naa bokk ci coow li rek coow la rek merci beaucoup ginnaaw bi nga xamante ne teew nañ ci bésu anniversaire bu Fatou Ndiaye gis ngeen anniversaire bi bëri na lool ay mbooloo ndax xarit yeeg mbokk yi am na jàmm yi ñëw nañ ngir seeti ko dañuy daal di jox kàddu gi nga xamante ne moo di Fatou Ndiaye mu nuyu ñi nga xamante ne ñoo koy siita fay naa leen di leen wax kontaan naa journaliste seen liggéey rafet na macha allah kontaan naa ci di sant ñëpp sama mbokk influenceurs yëpp nga xam ne invité naa leen ñu nekk nit ñu wàccee seen bopp ñëw ci sama événement sans autant mosuñu xoolal nekkuñu sax ay abonnés ci TikTok mais on est des personnes tellement simples moo woo leen rek ñu accepté sama invitation ñëw loolu ñu naan tey lii ma am fii su ma neexee ma sant sama waa dëkk ndax ñi fi ñëw ñoo xam ne ñu Sénégalais bariwul dama leen di sant di leen gërëm ndax woote ñu wuy si la yombul je suis très content. wax nga ko nee nga woote ñu wuy si la yombul gis nañ comme ni ko waxee sa bopp fi dëkk jóg ñëpp ñëw nañ Fatou ñëpp la amal jàmm lan mooy secret Fatou ba ku gis bëgg na jàmm rek c'est que ñëpp jàmm parce que je pense que man sama vie si quelqu'un man business rek laa xam réseau yi c'est juste que j'aime les gens dugg naa ci nit ñi xas nañ ma bëgg et tout je préfère me continuer ci mais je pense que nekkul vie boo xam dama ci war a des à chaque fois je préfère ma ñëw liggéey te lii laa xam di sant ma kat ci bu baax encore une fois parce que bi mu gisee ma commencé approché ci réseau yi elle n'aime pas ci la woo boobaan ne ko day ibbi boutique boo xam ne fii Sénégal maa koy moom waaye du bàyyi man kese ma yor ko da ciy dugal boobaan ndax mu dooleel ma ndax xale laa c'est peut-être su ma bàyyee man kese ma def ko c'est dina nekk problème mais nee na au fur et à mesure mën na ko def ay boutique yoo xam ne maa koy moom ma sam bopp ma koy sant di ko gërëm di wax maman je t'aime. Vous avez 2 questions s'il vous plaît. Merci.